STV vous présente une émission découverte. Inti andal di mati bio dans quelques instants. A'udhu billahi minash-shaytanir rajim. A'udhu billahi minash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. À travers Sincène STV, si c'est une émission découverte. Atteigne que nous les mondes c'est qui nous a maintenu moi Fabio. Fabio n'a qu'à m'engager fini d'après parce que nous pour moi nous la nuit chose sur TikTok et Facebook et YouTube. Atteigne nous les mondes avec d'autres enfants dans avec des séries assistantes à qui nous a maintenu moi du bras droit les deux de Bayrek nous présente au nous les nuits amis. Ñu ngi fay soxna ci matel dila wax dalal yam ci fi nga xamanteni moy cabinet Fabio en fait di rafetlu aussi ñew bi ndax Fabio mom legui du nek lo xamanteni ko xamanteni dañ kay laaj ndax koku xamul aussi deg nañ ko ñun dañuy woowe un peu partout legui fi tolni xal ma bayyi suñu patron bi mu présenter wu après ñu donc wër waxtan bi assalamu alaykum wa rahmatullah soxna mu tay ñu ngi leen nuyu ci les ziar bu baaxa ba dina dalal jam nga wax ne aksina si fi nga xam ne moom mooy tawféex maanaam képp ku fi ñëw rek am nañ yaakaar ne borom subhanahu wa taala daan defal tawféex ndax xam-xam baa ngi bu koy fatile ziar rek di xaar ci say question insha allah. Merci Djibril sama jawriñ ak assistante bu ñaawul boobu di ami. Bon tay nak vraiment mbékte ak contentement la am jàkkaarloo ak yéen nii si seen cabinet bi. Bon parce que actuellement nii yéen yéen a ngi lëmbi réew mi, est ce que xam ngeen loolu? Waaw vraiment nag soxna ma tey xam nañu ñoo ngi yëngal bu baax fi mu toll yi dañoo xew nag ñu ko ñëpp nangul rek mu neex. Wax dëgg yàlla ami nag dañ koy nangul sax neexul ba neexul yéen Fabio yéen a ko yor. Léegi nag ami li ma leen bëggoon a laajte mooy sama première question maanaam mooy yéen nan ngeen di dundee ak seen maanaam clientèle yi di ñëw fii ndax ci man damaa dugg si ni ngeen ma accueillire rek daf maa neex. Léegi est ce que noonu ngeen di defee ak seen client yi di ñëw fii parce que am na ñoo xamante ne seen feebar yi day métti ba il faut ngeen soulager leen comme ça ñu mën a am opportunité pour dugg. D' accord soxna ma tellement ngi rafetlu ci kaddu bi. Léegi fi ñu toll fi nga daanee noonu muy soulagement bi ni nga yegsee ba ñu daral la soulager la nga jéem a ñu mën a waxtaan ak yow nii. Ñu mel ni comme si xamante nañ des années noonu la ñuy dundee ak yeneen client yi en fait boo ñëwee fii dañ lay xool sëñ bi dinañ la ko dina la diagnostiquer xam li nga xamante ne moom moo nekk ci yaram ci sa yaram bu ko defee ni doo ko mën a tàmbale li nga xamante ne mooy ci wàllu faj bi. Léegi nag sëñ bi moom dafa nekk koo xamante ni am na lu ko yàlla may li nga wax suñu xew-xew bi dañoo xew parce que dañoo nekk di def ay preuve nag tamit. Dëgg moom neexul. D' accord léegi soxna matel cabine bi moom fi toll yi dafa am ay doxali ni nga xamante ne moom lañ koy doxee cabine man mi nga gis ni tey may assistante bi comme tey boo ñëwoon bëgg a jël rendez vous wala nga bëgg a woote man da ngay jaax ci man ci man ngay njëkk a jaax pour man maa lay mettre en rapport ak sëñ bi. Léegi nag cabine bi moom mën nañu wax ne en fait dañ fee nekk pour dalal nit ñi xam nga fi toll yi feebar yi bari na. Te képp kuñ ne la yow am nga feebar bii rek mën na la jaxase mën na la perturbé mën na ba démaale ba affecté waale sa entourage ñun nag boo ñëwee fii dinañ def suñu kémt nay kàttan sëñ bi li muy def nii yàlla def na da koo jàng nekkul loo xamante ni dafa dem ci mbedd bi def ay recherche am yu ndaw ñëw taxaw ne damay créé sama propre cabinet non non il a fait ses études def ay recherche am ba léegi yegg fi nga xamante ni moom la yegg sëñ bi duna la dama lay fajal maladie bi te amagul lu koy faj boo ñëwee dalay seet xam ban feebar nga yor ñu am garab yi nga xamante ni moom moo koy faj. D' accord léegi nag fi ñu toll nii loolu yëpp ci ay maa ngi naan la ay charte lañ ko teg. Mais dëgguma la sax ami mais yéen lu taxaw kon ngeen jafee jot comme que yéen a ngi yéen seen da ngeen di seen maanaam seen liggéey dafa yomb daal te yow képp ku la képp ku wootee si Fabio rek yow lay jot nga mettre ko en rapport ak Fall d' après li nga wax léegi lu tax yéen ngeen jafe jot parce que dafa am ay patients yu may woo ñu naan man dama woo Fabio dama woote foofu ba sonn mënumaa jot te sama feebar bi daf maa sonnal lool mais lu waral loolu tamit comme que yaay assistante bi.
légui nak en fait bo gissé dugu bobu parfois am ñu nan la dafa jafé dañu jafé jot et pourtant ñun mën na wax ni H24 dañuy liggé mon mën na wax ni goudi sax 5 heures du matin sax bo ne ma kep ma jox sama téléphone H24 bañ na ko duma ko def sous silence en fait mais day fekk ni ñi bëgg dugu moy bari xam nga en fait yow tay bo ma wowon fekk man ma ngi nekk en com kenen wote wat xeyna dugga mën na am jafé jafé ci période bobu bu ko défé mu yaakaar ni jafé jafé bi ci ñun la lool aussi ñing ci djéggul bu baax day fekk ñi ñi solliciter mo bari rek mais heure bu ñu woté ñun suñu téléphone dañuy fonctionner 7 jours sur 7 H24 bon Fabio ça veut dire que qu'on a ben assistante la yorogum lool motax jot bi jafé wala fi toni nak mën nañu wax né Fabio amul ben assistante parce que cabinet mën na wax né 3 la amna bo xamantene mi ngi nek put bobu la soxnam di géré amna bu nek Dakar ñun ñew nek fi nak ci Sébi Kotane té fi bo fi ñewé aussi man kenn nekuma fi Jibril aussi mi ngi fi da fay fekk né parfois liggéey moy saturé c'est-à-dire que ñi bëgg dugg mom moy bari ba tax ñi naxaré jot mais lool ñi ngi ci djéggul bu baax ñu lay djéggal ñun tamit comme que yéna ngi djéggalu ñun tamit ñu ngi djéggalu ñun tamit comme que ñun ñi ñoo ñi nga xamantene ñoo bëgg faju donc ñi bëgg képp ku bëgg faju rek da nga wara sonu ndax té yaram mom ci manam wërgu yaram kèn mënu ko jënd té lépp lu ko way jëndé rek jar nako kon nak dama né askan bi rek ngeen gorgolu ci ngeen ku jotul tamit ngeen mu insister rek bu insister ba bu muy jot parce que comme ni que assistante bi waxé rek c'est clair et net comme néna ñom dañu jafé jot parce que nit ñi leen di wo ñoo bari xam nga ku xew rek mo xew bo xewé rek xew nga lool motax wa ami sama troisième question moy yan anam consultation ngeen di def ak yan genre maladie les patients yi di gëna jambal ñun nak dañuy def consultation privée dañuy def consultation publique di def consultation à distance bo déggé mané privé bi moy bi nga xamantene parfois mi ngi nek moy suñu cabine bi nek Dakar loolu lañ fay gën di def ma parfois nga gis ko xamantene peut-être mën na nek homme d'affaires wala mu toll ci benn niveau bo xamantene day bëgg lépp lu muy def nek ci sutura ba day bañe dem fenn di tassé ak ay nit ñi xamné li mo nek jangoro légui bu ko défé mom mën nañ ko jël suñu cabinet bok mi nga xamantene mi ngi nek Fadiar mën nañ ko jël fofu sans faral jangoro ci sutura public bi nak moy biñu gënal di def fi ni Sébi Kotane légui Sébi mom bo ñëwé bo woté ba am sa rendez-vous bo ñëwé fi dinañ la mettre en rapport ak sëñ bi mais mën nga fay fékanté nak say morom lolo gëna tax ñëlé public parce que bo ñëwé comme mën nga tok nga xaar na patienté té sëñ bi aussi du bëgg nit yu bari dañoo am limite amna nombre bo xamantene mom duñu ko dépasser ci journée bi légui nak à distance moy ñi nga xamantene ñom peut-être dañoo nekk bitim réew am seeni aaju yo xamantene bëgg nañ ko fajj ñooñu mom dañuy mën nañu waxtaan ak ñom ba ci appel vidéo dañuy waxtaan ci ak ñom bu ko defé sëñ bi mën na leena traité fofu légui consultation à distance bi mom ñu ngi koy jaglé ñi nga xamantene xeyna dañoo nekk bitim réew ak ñi nga xamantene ñi ngi nekk côté ci sous région bi di démé ni malé ki démé non lolu bo woté sëñ bi dina wax ak yow légui bu féké dafa aajé wo lo xamantene mën nañ la defal appel vidéo aussi wala bok aussi nga woté appel vocal sëñ bi mom bu ko défé amna benn technique bo xamantene c'est extraordinaire mën na ni mom lolu mom yalla may nako ko légui bu ko défé sëñ bi mën na fa jaar traité la légui lolu lañuy wowé la balance des paroles lolu yépp dal ci suñu anam faji la bok Masha Allah, soxna si ami kontan na lool te lette bi leer na trop waaw amna lo si wara sanni xamna ni mënul ñak tamit ndax te comme que yaay bras droit serigne bi da melni serigne bi su fi nekkul yow yaa fi nekk waaw comme que mo fi nekk nak il faut tay mu tok togaay serigne bi manam bien sûr aha barakallah comme ni nga wax rek ya rab jo inna rasul bi qadri mursil manam ndaw mom fepp fo gis rek day tok togaayu ka mut comme ni ko soxna ci xere sama ami non la demé manam kam ñu mom mo nekk ni manam li fi nekk lepp pour jami la manam ñereñ la pour jami nga xam ni kepp ku fi ñew timit inshallah li nga bëgg dang ko am à 100% ndax timit le jitu manam avant lolu xam xam bang te lepp lo gis rek dafa tégg ci ko connaissance
manam bala nga raf dara da ngay xam so da nga jang ba xam nak ki nga xam ni xamul ñew lolu yalla xass alu ala digri xam mo dem ñew len ki xam mu xamal la bo defé da ngay daldi nek a l'aise di wax na timi lekkul manam bëre bo xam ni ay fala fala moko moko formé parce que su ne ko lolu comme li ngeen wax xewé gey yoy yeb di ci am ndax bo digalam ku xew timi té la nga xewé du non nga wara xewé timi du yag nga xewé kon dal liñ mëna wax moy kërim baangi ni ma sha Allah señ baangi amna organisation bo xamné ni ma sha Allah képp ku fi ñëw non seulement da nga am li nga xamné mo liñ tuddé manam dégage stress ndax ñu fi nekk ñëpp ñu lañ mel manam kenn bo xamné da ngay ñëw ñu fassal la kanam dañoo leer ma sha Allah képp ku fi ñëw timit sa ay dina fa bu neexa yalla inshallah lolu mom señ jibril lolu mom feñ na ci kanam yu ma sha Allah ni ngeen ma accueillir rek man dama mujjé contane ma sha Allah té bu dé lolu ngeen di accueillir gan yi mom ma xamné ku fi ñëwoon am stress inshallah sa stress dina wañé ko waaw légui nak ñu ñëwaat ci suñu peut-être suñu dernière laaj rek may leen di laaté ki waral wax gi rek tan yi ki waral lëmb réew bi manam Fall Bio légui kan moy Fall Bio légi nak fiñ toll ni yow nak yaangi doga yex ci laaj bi en fait parce que koko moy meun nañu wax né suñu Fall Bio bobu non suñu Fall national international bobu non boñ ko laajé dinañ ci sawar comme trop parce que dafa nek ben jeune chercheur ko xamanteni il est très éminent ko xamanteni en fait ñun ñi nga xamanteni ñoo ñoy liggé ak mom xarañ tam ñu sax parfois daf ñi dépasser au fait nga wax bo tok rek waxtaan ak mom jotay ak mom rek lolu dañ ci jëlé lo xamanteni ma sha Allah dal kon ça veut dire que né choisir le correct si au hasard non parce que mën nañ wax ni hasard parfois sax mën nañ am ndax yalla day bolé liggé mo ñu bolé suñu xarañ mo tax mom tamit mu choisir mais ñun tamit biñu ñëwé xam nga en fait nit mën na lo choisir pour nga liggéeyal ko nga ñëw sa gis na ak ki de muy nekk sama patron mais man mako ñu do mais non te xam nga légui fiñ tolli internet dafa bari ni ma koy waxe ay charme comme ño xamanteni dañuy ñëw andi seen xam xam ñëw naan la li ni lañ koy défé alors que mën nañ la andi fébar bo xamanteni suñu ne li moko fa Fall Bio nak dafa def ay études supérieures waccat sur le terrain aussi étudier lépp loo xamante ni war na koo mën a jëriñ war na mën a tax mu faj ay